Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziar di nuyu waa fédération daayira Ansarul Fayda di giital ci nuyoo bi suñu sëriñ Cheikh Baye Lamine Ndaw Cheikh Baye Zeynab Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi nii ci préparation gàmmu bi muy gàmmu bi nga xam ne ñu ngi ko war a amal samedi le 23 décembre incha allah fii si Kossy Ñett Guy ñu ngi nii taxaw ak Cheikh Baye Mbaye MC ñu gën koo xam si Baye Mbaye ñaa moom mooy responsable tente bi Cheikh Baye Mbaye gis nañ ne tente bi ñu ngi ko commencé daanaka démb lundi bi léegi dañoo bëggoon xam ndax mu ngi avancé voilà. waaleykum salaam wa rahmatulah Baye Seynou ñoo lay ziar bu la ziar rek ziar ni képp comme ne moo si fédération daayira Ansarul Fayda di sa jiital sëñ moo la yaa Cheikh Baye Ndaw Cheikh Baye Cheikh Ibrahima Fall Baye Seynou macha allah ci question boo ma posé mun naa ne dimanche incha allah si soir côté 16h yan demoon dëliti bi te yaakaar naa képp ku fekk xam na dëgg-dëgg xaal bu fa am ak nu mu gaawee du ñun lundi bi 8h et quelque si leen demoon Lindiane jëli baas xaal boobu dëgg-dëgg nga xam ne du ñun sëriñ bi la que mu ne ne lundi commencé samp tey ji yaakaar naa ñooy mardi ti bi jug na instant yi ñooy ci côté yi te am naa si yaakaar ne incha allah tey li ñuy métti tib yëpp dina yëg te bâche sax am naa si yaakaar avant 19h war nañ mën a commencé wërale tey li yëpp da ngay sant sëriñ Maola yaa Cheikh Baye Lamine Ndaw Cheikh Baye Cheikh Ibrahima Fall instant yi nit ñi bëriwul de te dëgg amul sikk ne tant ren nu mu commencé nii wallaahi si jafe na tant yi daaw dafa doon bëri mbooloo mais ren yaakaar na 10 personnes ne matagum yaa fa nekkum Baye président Baye Bili président Mamadou Ndiaye Abdoulaye ak Ndiaga ñoo fa nekkum te macha allah gars yi xaal bu ñu àndal dëgg am naa si yaakaar ne tey luy métti tiib yëpp dina yëg te luy métti war nañ mën a commencé à bâché ñoo yëgal loolu nan am luñ si wax di sant yàlla bu baax a baax di sant sëriñ bu baax a baax. waaw kay kon mbokk yi jërëjëf yow dinañ ñëwaat ak yéen ci beneen façon interview boo xam ne dañ ci àndat ak beneen façon responsable parce que fii gàmm gu mag la dafa bëri ay responsable am na ñu jiite waañ bi am na ñoo xam ne ñoo nekk ci restauration bi demit ba mu jeex kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen interview incha allah du yàgg dara ci préparation gàmm gi lay doon incha allah yaa ngeen jëf FETAB TV